salaamaaleykum suñu mbokk mutualiste yi ci ponk bi dañuy ñëw ak yéen ci ñaari tomb naka la ñuy changer mot de passe bu fekkee yaa ngi connecté wu bu njëkk ci biir application GESTAM wala boo changer mot de passe nga fàtte ko naka lañ koy réinitialiser ba nga mën a dugg après ci application GESTAM. su mutualiste bi bësee se connecter ba dugg ci application bi bu dee première connexion am la liñ koy conseiller mooy mu changer mot de passe am. Pourquoi mu war ko changer? Parce que mot de passe yi ñu leen di njëkk jox ci formation yi mutuelle yépp ñoo koy niroole. Donc boo changer wul sa mot de passe keneen mën na dugg ci sa compte. naka la ñuy changer mot de passe bi boo leen xoolee ci seen ndeyjoor ci kaw am na fu ñu bind compte fi ñu bind compte am na benn flèche bu ndaw bu nekk ci wetam soo cliquer ci flèche bi dina am benn menu bu génn nga gis paramètres modifier mot de passe déconnexion da ngay cliquer ci modifier mot de passe soo cliquer ci modifier mot de passe di nga gis ñetti espace yoo war a remplir benn bi mot de passe actuel mooy mot de passe bi nga amee beneen bi mu ne nouveau mot de passe maanaam mot de passe bi nga bëgg changer mot de passe bu bees bi troisième espace bi mu ne confirmation du nouveau mot de passe. Donc ci premier espace bi da ngay dugal mot de passe bi ñu la jox ci formation bi ci deuxième espace bi da ngay dugal mot de passe bi nga ko bëgg changer fii nag conseil bi ñu leen di jox mooy sooy bind mot de passe bu bees da nga koy jàpp bu baax ci sa xel wala nga noter ko foo xam ne yow rek yaa koy mën a gis ba doo ko fàtte soo bindee mot de passe bu bees bi dañ lay wax tamit nga confirmer ko. pour bañ erreur soo ci paree nga def enregistrer soo ko enregistrer changer nga sa mot de passe boo changer sa mot de passe da ngay dem accueil soo demee accueil soit mën nga continuer liggéey ci application bi soit mën nga génn application bi. li nga mën a liggéey ci application bi dinañ ci ñëw benn par benn expliquer leen ba ngeen xam nan la ñuy utiliser application bi su nekkee da nga bëgg a génn application bi da ngay bësaat ci flèche bi nekk ci compte nga bës déconnexion soo bësee déconnexion nga génn ci compte mutuel bi nekk ci application bi. ci wàllu changement de mot de passe. mutualiste bi dafa war a xam ni mot de passe doo ko changer n'importe comment waaye des fois boo koy utiliser bu demee par exemple ay 3 mois wala ay 6 mois bu fekkee jàpp nga ni am na ay risques yu tax keneen xam mot de passe bi mën nga changer waat mot de passe bi donc mot de passe ñu ngi koy changer pour ay besoins de sécurité par rapport ak compte bi ngay dugg. yow gérant bi da nga war a def ba kenn du xam mot de passe bi ngay utiliser bis boo njortee ni am na ku xam mot de passe bi ngay utiliser da nga ko war a changer waat liñ leen di waxoon la ñuy dellu si waat sooy changer mot de passe na nga ko changer ci loo xam ne doo ko fàtte wala nga noter ko feneen ba nga bañ a fàtte mot de passe bi. su mutualiste bi changer mot de passe am yenn saa yi mën na koo fàtte su ko fàttee ba bëgg a duggaat ci compte am du mën a remplir champ mot de passe bi donc lan lay def day cliquer ci mot de passe oublié
su cliquer ci mot de passe oublié dina ko indi ci benn écran boo xam ni dafay dugal email personnel am bi muy utiliser su ko dugalee ba pare mu cliquer ci réinitialiser mu yóbbu ko ci beneen écran bu ñu bind réinitialiser votre mot de passe. Consultez votre email pour savoir comment réinitialiser votre mot de passe maanaam da nga war a dem xooli ci email bi nga bind ci espace bi foofu dinañ la fa envoyer benn lien boo xam ne ci ngay mën a changer waat mot de passe bi nga xam ni da nga ko fàtte donc da ngay cliquer ci retour ba pare nga dem dugg ci sa email xool lien biñ la envoyé nga topp ko pour mën a réinitialiser sa mot de passe nga def ci mot de passe bu bees comme bi nga changé woon da nga koo fàtte fii tamit liñ leen di conseiller mooy pour ngeen bañ a fàtte mot de passe bu bees bi ngeen di changé mën ngeen ko noter wala ngeen utiliser mbir boo xam ne doo leen ko gaaw a fàtte jërë ngeen jëf